alors mu mel ne ki nga xamante ne coow li bu mu amee entourage Wally Seck kii ku ci mel ne Bijou Ngoné gis nañ mu ñëw toog bay wax ak yow ñëpp rafetlu wuñu kàddu gi ak ñeneen ak ñeneen mais dañu gis ne bu Bijou moo ci gën a fës bu finalement ça dafa mel ne mujjee nga ko tontu. waaw. parce que pour man bu Bijou moo ci gën a ñàkk taalibe daal. waaw ñàkk worma. parce que Bijou bu dee ci l'islam la juddu ñuy yar ko ci l'islam. défendre Wally Seck wala koo jaral li mu wax. parce que Wally Seck dafa def loo xam ni lu defu waxu. donc Bijou bu fekkoon nit ku jub la. nit ku am yar. dafa waroon jéem a expliquer que ni man imam xëy na dama comprendre moo tax ma def sortie boobu. mais deful loolu moom daal wax bu ñaaw moo ko yitteel. parce que mënoon na wax ne man de Wally Seck ni ma ko xamee. bokkul ci milieu yooyu kon te fekkee dafa def loolu imam foog ne loolu la. xëy na imam dafa comprendre man sax dinaa wut délégation extra bu bëggoon dimbali xale bi dëgg noonu lay def. mais dafa génn jaay rëy ba lamine et cetera ba au delà de moi sax dégg nga man maa ngi leen imam ma gënumaa nekk imam. personnaliser affaire bi. dama ne Bijou lu ko jaral lii artiste jaral na ko lii. te moom du sama interlocuteur. mu mujj jël xuloo bi moom imam bu fi wax ñu tontu la. muqaddam bu fi wax ñu tontu la. imam nañ lem seen genn toog ci. mais wax boobu dina ko topp addinaam yëpp. ah bon addinaam yëpp man wax naa imam bépp imam boo xam ne fees nga sa ànd. Bijou lu mu xewle ci njabootam. ngay imam teg fa sa tànk wàcc nga sa ànd. yaa wax lii. parce que lim la wax dépassé dama. donc imam yëpp la généraliser. bien sûr dafa ne imam bu fi wax muqaddam bu fi wax. waxuma la sax imam ak muqaddam yi sax. donc xaw ma Bijou lan moo ko dal léegi moom imam a ko ngénte. bañ koy takk foog naa imam xutba. bu amee problème si njabootam ñu imam ñëw. nee naa leen Bijou bu faatoo sax nañ ko bàyyi mu jiite boppam. ah imam loolu mënta ne di. kon war na xam luy place imam. kon war na xam ne imam am na fu mu ko war a. est-ce que tam nekkoon dafa juum la bëgg a défendre Wally. waru koo jaral mu fàtte suñu culture. wax yenn yi ak suñu diine. léegi man en plus moom day wax rek mais mbuqat la parce que bisu conférence de presse bi comme moom imam la dafa waroon toog ci table bi ma gisuma ko. moom mi ngi woon foofu. waaw mais est-ce que toog na ci fii. non mi ngi woon ci ginnaaw mais mi ngi foofu. imam yi la teg ci ginnaaw ma foogoon ne imam la dama foogoon ne imam Bijou moo dafa waroon toog ci kanam waaw léegi dem na làqu ci ginnaaw vrai imam kon imam la boppam. waaw mi ngi noonu kon ba muy xalaat ba muy wax tam na xalaat loolu. mu nekk nga xamante ni mooy imam Kanté ba tey seen biir émission. maa ko tontu imam yi wax nañu imam yëpp d' accord parce que gis nañ tamit yéen ndeysaan d' accord xam naa ndeysaan dafa jum waaye ki nga xamante ni mooy Bijou Ngoné boo déggee li nga xamante ni mooy imam Kanté wax na ko nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye imam dañu ñëw ci ki nga xamante ni mooy ONG Jamra ndaxte keroog ñoom tamit gis nañ fa seen teewaay ki nga xamante ni mooy Mame Makhtar Gueye wax itam ay kàddu yu am solo jëmale ko ci Wally Ballago Seck nee na ñoom ils sont prêts bu Wally Seck di tëggati li nga xamante ni mooy événement bu rëy war a génn jàkkaarloog askan wi sax bu ñu bëggee mën nañ ko yónnee benn consultant bu ko defee mu veillé ci habillement am noo gisee loolu. loolu ñoom la engagé man du ma membre Jamra. du ma wax ci turu Jamra moo tax suñu may wax ay liste góor jigéen yi. naan man leen laaj leen ko waa Jamra. du ma seen membre laaj wu ma ci dara. tàgguwuñ ma ci ba ñuy def yooyu ba ñuy xam yooyu. kon duñ ma engagé. Mame Makhtar Gueye aussi du imam vice président Jamra la. lu muy wax tamit gis nga ni am na problème. parce que imam Massamba Diop. def na déclaration pour wane ni moom yabalu ko foon. kon ça veut dire que déjà il faut se méfier kon boppam lay waxal. wala turu Jamra. loolu am na aussi affaire genre soi-disant médiation boobu noonu. li wóor ba wóor mooy doon médiation. parce que li koy wane mooy xoolal. ñoom nee nañ négocier nañ pendant 3 jours ak famille Thione Seck. kii mi ngi proposé benn consultant. mais da ngay sentir bu baax ne ñoom far nañu. ah bon ñi la rek ñoo leen yitteel. déggoo kenn si ñoom ne imam Kanté de su bëggee ñu dimbali ko ci nangam est-ce que dégg nga kenn si ñoom bi wax kon ñoom far nañu foofu. parce que ku mu jaral ngay wut consultant pour Wally. ku mu jaral 3 jours ngay négocier ba Thione di leen wax maa ngi seet est-ce que li ngeen bëgg di ngeen ko am wala déet. di chercher lu ci seen kaw. ci koo xam ne moo fi wax lu ñaaw naan ay seen doomu jigéen indi leen ko ma yóbbu leen sali. au lieu que ñu ne ko bul fontoo nit ñi tuubal li ñu dem foofu di neexalanteeg moom. ay imam bu ñuy def conférence de presse nañ ko def seen siège fii institut islamique. lu ñu koy defee ci kër Thione. Thione est une partie du conflit. c'est une partie mais du Thione conflit Seck moo woo presse bi. mais même bu leen woowee Thione Seck nee naa la c'est pas mon interlocuteur. def citation directe bi. mais pourquoi Thione ñu koy jox chocolat nii ak meew nii. loolu nga gis du ndayu mbir gi mais Thione deful citation directe bi. boo seetee ba seet man ak Thione jotewuñu dara. Thione dañ ko ne imam bi am na imam bu ci wax mu ne imam bu affaire am la loolu la wax ci benn ci L'Obs benn journaliste laaj mu ne ma imam Thione nee na imam boo wax affaire am la ma ne ko su ngeen demee ngeen ne ko dama ko affaire moo tax ma wax ci loolu laa ko tontu moom ma ne ko waaw dama ko affaire moo tax ma wax nga wax gis naa danger bu muy def pour Sénégal ak diine ji moo tax ma def ko sama affaire kon moom dafa xamul dara moo tax su xamoon du ne sa affaire la effectivement su xamoon dina war na xam ne lii affaire imam la la preuve moom Thione dégg naa conférence presse bi mu naan doomam am na problème benn imam waxul kon bëggoon na imam wax ci loolu
mais bii bëggul kenn wax ci. parce que nee na problème yi du benn. nee na problème bi nga xamante ne doomam am na ko tey kii nañ ko mooy ci cadre fii nu mu tudd billet yi nga xam ne te ne mooy faux billet yi donc doom ji jël nañ ko daal di koy tëj 2 mois benn imam réagir Wally Seck sol t-shirt rek nee na imam yëpp génn. waaw non mais waaw dama bëgg a wax rek ni su ma ko toppee ci logique am le fait que mu wax ne. doomam am na problème benn imam réagir kon bëggoon na imam bi réagir. kon nag léegi loolu affaire imam yi la aussi. man su ma amoon information mu leer. ne dañ koo tooñ jaay ko doole et cetera. kon ma réagir. kon léegi c'est pas parce que dama réagir contre doomam rek mu naan affaire am la. loolu laa bëgg a wax. kon kay suñu affaire la léegi nag même bu fekkee dañ cee wax lu ko neexul moom nag du imam ñun nag duñ ko tàggu. Déedéet ñun dañuy wax li yàlla wax. duñ ci tàggu muy moom muy keneen. duñ ci tàggu kenn. noonu dañ koy wax léegi nag. su ko defee mooy li ma la wax su bëggoon jàmm bëgg lu baax. ba mu déggee waxu imam danaa la kii di imam la. du dof da koy jéem a woo ak yooyu ko jëlee def ko imam. kon nag du jaayil. kon nag mën na am dafa amul la bonne information. Sénégal lañ nekk waxtaan mën na am. xaaral ma dem ci association imam yi ñu ànd ci moom wax. tey ñi li ñu ko defal nii mënoon nañu ko def ci man. mais comment se fait-il que médiation boo xam ne ba fi ma toll nii di wax ak yow nii depuis début affaire bi ba fi ma toll nii di wax ak yow. kenn ci imam yooyu. waxul ak man. ñi fa demoon. lu tax loolu. ça veut dire que seen agenda bopp la. kon donc ñoom bu ñu ñëwee bu ñu fa jógee rendre le compte. déedéet bañ fay dem waxuñoo ak man bañ fa jógee rendre ma compte dañu rus. te xam nga leen. lu ñu may rendre compte ñame nañ jógee foofu du may rendre compte lu ñu may wax bu ñëwee lu ñu may rendre compte. ñoom mën naa leen def citation directe dañ ma ñeme rendre compte. ku dem daal ne Imam Kanté dafa tuumaal doomu jàmbur. mais dafa juum. kon léegi ñoom médiateur lañu wala procureur. loolu tribunal lañ ko waroon établir. kon nag ñoom dañ fay ñeme ñëwaat naan ma ay kii. mais ñu ne way comme imam la ñu laal. ñu ne dañ ma yërëm. mais dañ ma yërëm mais duñu waxtaan ak man ndeysaan. mais ñee lañ gën a yërëm parce que ñoom ñi ngi waxtaan ak ñoom. ñi ngi waxtaan ak ñële. bon Mama Tar tam reproché naa ko nee naa ko yow. comme da nga ne da nga fa ñëw par hasard. comme des conférences presse comme loolu la nga wax. par hasard la fa ñëw. loolu la wax. woowuñu ko. waaw woowuñu ko dafa ñëw par hasard pour seet si. je le prends au mot. ma ne ko même bu fekkee ni par hasard expérience bi nga am parcours bi nga am. tamit da ngay communiquer. lu mel noonu su amee tu dégages sa responsabilité sur le champ. balaa nga fay génn ngay wax ni dama tombé ci lii par hasard. mais ñun on n'est pas engagé par ça. mais il a fallu 2 jours. il a fallu que man ma réagir d'abord. ñeneen réagir nit ñi woo Massamba Diop daal ne yónniwu ma ko. mu doog a wax 2 jours de retard ma ne ko loolu attention. ça pose problème. bon affaire bi daal xaw na takk suuf daal donc mais sant yàlla bi nga xamante ne kii mooy suñu tey invité ci seen biir émission entretien di Imam Kanté andi na ci ay leeral yu am solo waaye imam tamit bañ fa jógee ba tey tamit ba ñuy génn ndax ñun bañ ko dékkee suñu micro ki nga xamante ne mooy Thione Ballago Seck dafa ne Wally Seck day solaat yére bi lan moo tax ndax dégg nga loolu. dégg naa ko mu ne da koy solaat parce que dafa niroog. dàll yeeg été la en plus ci été lañ nekk. dafa contredire boppam sax parce que. maa ngi ko suivre bu baax dafa ni benn journaliste daf ko ni mais Wally Seck t-shirt bi mu sol vraiment couleur yooyu la mu ne xamu ko woon xam nga soo waxee xamu ko woon kon cela veut dire que moom reconnaître na ni bu xamoon ne couleur yooyu la kon waru ko woon sol du ko sol j'espère bien waaw di nga wax loolu ba pare nga ñëwaat ne dina ko sol kon normalement léegi comme léegi xam nga ni couleur yooyu la kon léegi dafa war a wax ni comme couleur yooyu la même bu fekkee bu doon waajur bu bëgg a dimbali doomam te respecter Sénégal ak l'islam comme nag léegi xamu ko woon te couleurs yi effectivement couleurs yooyu la kon léegi danaa ko wax même bu niroog dàllam na ko fi bàyyi par respect pour les imams et pour le peuple mu wut beneen t-shirt loolu la waroon wax li waxu ko dafa ne dana ko solaat parce que dafa niroo ak couleur dàllam moo tax imam yooyu ñoom waroon nañu dellu si waat ne ko léegi génn nañ sa alors tey jii boo toogaatoon gis Wally Seck solaat yére bi lan mooy sa réaction sur le show nii xamaguma luy doon sama réaction maa ngi ciy réfléchir mais comme ni mu ko waxee pour man su ko defaatee rek loolu day gën a firndeel nii c'est un vecteur de la propagande LGBT parce que liñ ci wax yëpp nii xoola saag ba daf ko xotti woon ba ñu waxee affaire jigéen mu bàyyi ko lu tax bii du ko bàyyi aussi kon xëy na bii moo ëpp doole encore am na ñuy wax ne bii c'est que dafa jël déjà ay engagement financier pour seen publicité am na ñu koy wax donc li ko jaral papa ji moom mi ngi koy layal ne papa ji moom ndeysaan moom loolu mu Wally de na ngeen ko dafa xamul woon ak xale la ndeysaan ça fait 5 ans que c'est les deux réponses waa nga def lu ko neex après dafa xamul woon xale la Wally xale yi tolloog moom ñu amu ci kenn ku ko gën a xam ak di ko gën a voyager ak xam milieu yooyu mais quand même bu defee lu ko neex xamul dara xale la léegi mais xam na lu ñuy defee citation directe lu ñuy defee citation directe xam na ko voilà mais xamul couleur yeeg yooyu d'accord léegi su ko defaatee man tam danaa defaat sortie incha allah fekk maa ngi am wér ak tal dégg nga mais au delà de lui loolu dana gën a indi firnde ci sénégalais yi nga doon xam ni sax
ñi ngi doon wax ne bon peut-être imam sax comme affaire bi leerul trop. mu yëgoo mu bañ cee xóotal. boobaa dina ñaa. kon nekkee ni imam lii la doon wax. boobaa kon suñ ko defee ñoom du nekk lu baax pour seen image. te boobaa ñun tamit man ak ñi ma àndal. ak ñi gëm xeex bi contre LGBT. ñun tam dinañ génne suñuy feem. ak yeneen affaires yoo xam ni pour peuple bi gën a xam ni. lii danger la ci réew mi. ginnaaw bi nga xamante ne coow li boobee ba léegi mi ngi ruus waaye dañu bëggoon xam ba fi nga toll nii ndax da ngay bàyyi mu sedd wala da ngay continuer du mën li nga xam ne mooy combat bi. bàyyi mu sedd abadan parce que lii programme la. programme nag da ngay ay stratégie la. ak plan d'action. mondial. boo xam ne depuis ONU. xoolal bu yàgg rek ñu ngi rappeler état yi encore. gis nga Sénégal abstenir. kon loolu programme mondial la boo xam ne ONU moo ko jël. même UNESCO affaire éducation sexuelle au bas âge. ñoom tam ñu ngi koy dugal ci curriculum yi. Oxfam gis nga li mu wax. les chancelleries occidentales yi fi nekk ñoom ñëpp lu dul ñi ko nëbb xanaa mais en particulier am na nu ñu leen ci gën a xam. ay Norvège ay Pays-Bas ay Canada. ils ont un agenda pro LGBT. boo xam ni tey koo xam ni xaalis rek nga bëgg. boo fa demoon léegi tey ñu jàppale la bu baax ci loolu ñu ngi def xaalis boobu tam ci ay laboratoire de recherche ci ay université ñu def ay enquête pour gën a xam fan la ñuy jaaree nit ñi ak di préparer ay association pour ay plaidoyer boo jël association des femmes juristes néew ma ni ay pro LGBT lañ mais ba ma leen gisee ñu def di promouvoir avortement médicalisé defoon naa fi benn sortie aussi donc au-delà de Wally Seck question yooyu dama koy suivre de près ci laa fi def benn sortie ne leen avortement thérapeutique d'accord pour l'islam médecins yi ñoo koy établir mais avortement médicalisé loolu mooy defal lu la neex mais boo ëmbee tamit nga mën a avorter tranquillement mais loolu yëpp dafa dugg ci biir logique gu libérer la sexualité yaa moom sa bopp et cetera nga xam ni nu mu contrer islam modèle de famille bi mu bëgg ak morale sexuelle bi mu am kon yooyu yëpp quelque part dañuy laalante programme yooyu donc sama combat ci loolu la mooy modèle de société bi ñu bëgg Sénégal bokk la modèle de société bi français yi di def démb rek gis naa ci télévision bi PMA pour toutes les femmes c'est-à-dire toutes les femmes ñu wane ñaari femmes ak seen benn doom bu jigéen jël ovule fii jël sperme fii kenn xamul koy bàyyi kenn kenn mu koy yaayu kenn lii man la mbiru seytaan la mbiru dajjal la te seytaane waxoon na ko yàlla subhanahu wa taala waxoon na ko ni doomu aadama bii danaa ko soppiloo li nga bind fala amurannahum fala yughayyirunna xalqallah dinaa leen sant ñu soppi li nga bind c'est un projet de Satan ñun alxuraan daf ñu jox boobu information dañ ko jëlee ci benn laboratoire fii dañ ko jëlee ci benn xam-xam lu dul ci wax yu ci alxuraan donc c'est écrit lii yëpp day préparer dajjal le monstre dajjal buy ñëw yu mel nii donc programme yu mel nii bëgguñ ko fii programme yu mel nii dëppoowul ak suñu l'islam dëppoowul ak sëriñ ci li ñu fi jàngale Cheikhul Khadim Maodo Thierno Souleymane Baal bu Ndiassane ñoom ñëpp koo ci jël li mu fi jàngale suñu bàyyi lii dugg fi loolu dem kon nag lii moo tax je suis serein parce que daf ma wóor ni je mène le vrai combat le bon combat c'est pour maintenir notre identité musulmane notre modèle de société qui n'est pas parfait je suis d'accord tey jii on a une crise familiale on a des problèmes de divorce etc mais quand même on doit le régler à l'intérieur de nos références et par rapport à notre propre modèle mais kenn du jógee fële di ñu imposer nekk leen ay góor jigéen nekk leen ay lesbiennes nekk leen ay bisexuels léeg-léeg nga sëy góor léeg-léeg nga sëy jigéen xool loolu nu mu ñaawee loolu mooy bisexuel tee bi moom li ci dugal yëpp kenn mënu la léegi dem na ba cul c'est-à-dire ko xam da nga toog ni jàpp ci sa xel ne jigéen nga wala mala nga sax dañ la war a defal sexe boobu mais lii mooy projet seytaane bi tey jii am na dëkk yoo xam ni dafa am ay parcs yoo xam ni pour les zoophiles c'est-à-dire ñii sëy ak mala da ngay ñëw fay ñu takkal la xaj fi wala xar loolu moom daan nañ koy faral di gis lu bëree bëri léegi nag waaw kay léegi nag programme la loolu c'est-à-dire dañ ko doon gis nii di ko xalaat nii di ko gis ci ay film d'ailleurs xoolal léegi ñoom seen film yëpp dañ ciy jabaxal lool léegi film bu ñu wanee foog ñu dugal ci benn LGBT ñaari góor yu sëy wala ñaari jigéen wala même ci bande dessinée xale yi foog ñu dugal ci loolu kon nag loolu dañ ko doon gis nii naan ah bon et cetera nangam léegi nag nañ xam ne programme la Sodome et Gomorrhe lañ bëgg a mondialiser la yàlla këppee woon réew mi loolu lañ bëgg a dekkalaat tasaare ko ci àddina bi yëpp parce que ils ont les moyens ils ont les outils donc gisuma tey waxuma la rek Sénégal de àddina bi yëpp laa la wax gisuma tey lu mën a faire face à ça lu dul pas-pasu l'islam macha allah mu nekk ay kàddu yu am solo jóge ci ki nga xamante ni mooy Imam Kanté donc li mu wax c'est clair donc il mènera toujours ce combat ba keroog mu ci am moom li mu bëgg ndaxte ki nga xamante ni mooy di seytaane donc mu fa taxawee boo xamante ni dafa ñëw uniquement pour détruire te moom du ko ci bàyyi benn yoon Dakar Instant di ko jaajëfal bu baax. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506
85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.